لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Salut les gars, j'espère que vous allez tous bien. daleen ak jàmm ci seen njàngum turki tey li ñu indi tey mooy li ñuy wax les pronoms personnels ci li nga xam mooy làkkub turki naan ko şahıs samirleri wala kişi samirleri tey loolu leen indi tey nan la ñuy waxee man yow ñoom naka lañ koy waxee ñi nga xam mooy làkkum turki ñu xam ne nag turki moom amul genre maanaam amul góor a jigéen du xàjjale góor a jigéen amul comme ni amee ci arab wala ci yeneen langue yi moo xam muy wax wala góor lay waxal yëpp benn kii bu benn pronom la benn damir bu leer mais amul xàjjale góor ak jigéen bi njëkk mooy benn moom mooy man yow ki mu wax mooy benn mooy je mooy ana masalan ben öğretmenim man jàngalekat la wala nga ne ben öğrenciyim man maam étudiant la quoi talib ok bi ci topp mooy sen mooy ki moo xam ki nga waxal góor la wala jigéen la sen nga ko mooy tu mooy anta wala anti sen masalan sen hastasın mooy yow da nga feebar ok bi ci topp mooy o nag mën na nekk il ou elle moo xam li nga wax góor wala jigéen nga lépp mën na ko nekk mooy il ou elle donc première personne kii bi nga xam mooy singulier bi ci nga xam mooy làkkub turki lépp benn kii la benn pronom la moom mooy o moo xam mën na nekk góor mu nekk jigéen moo huwa wala hiya ok masalan mutlu mooy moom dafa kontaan ok mutlu moom mooy kontaan mooy wala heure ok bi ci topp mooy biz moom mooy ñun biz masalan biz tercümanız mooy ñun ay traducteur lañ ok bi ci topp mooy siz mooy antum wala antunna maanaam vous moo xam mbooloo mi nga jàkkaar ñi ngay waxal moo xam mbooloo wala kenn koo xam si danga koy jox maam cër pour le respect moo xam ki nga xam góor raw di jigéen lépp mën nga wax zis ok siz masalan siz nasılsınız mooy na ngeen def wala na nga def ok bi ci mujj mooy onlar mooy il avec s ou bien l avec s moo ci arab hum wala hunna exemple onlar kızlar ñoom da ay xale yu jigéen lañ kız moom mooy fii maanaam fataat xale bu jigéen ok onlar kızlar moo de ñoom de ay xale lañ ay xale yu jigéen lañ ok donc kon ñu jaaraat ci ben sen biz siz onlar ben sen biz siz onlar ok kon loolu leen joxoon loolu leen andiloon tey di leen jox teg daje ba neen ba balaa booba di leen fàttali baax ngeen abonné ci seen chaîne bi bu ko defee du ngeen raté benn vidéo ok guys